man nag ndëppkat bi daf maa riir man dañ maa ndëppal ko waaw ñun ñëpp dof lañ waaye yow ndëpp nañ la lépp lu yàlla def nag wi kala ko Allah waɗi ñu waxoon tax mu def ko hay goto wiyata ko addanimo wadde ñu ñëw ko njëkk saak mu def ko enen en mbiyan tan ko waɗi fof no moƴƴi lima fa'alu jalil fo jamil kala ko Allah waɗi ko ɗum woni ko yooɗi ñu ngi ñaan yàlla yomo ñaago Allah mu nekk suñu xalifa o wona khalifa meɗen ñu ziyaara si par force dafa war wi arde juurademo ɗum koko waɗɗi tan koy ay borom xam-xam yi si dëkk wi ko an woni joom gandal e wuro he yàlla buy xool wi woto min jii boppam ci dëkk bi woto Allah wat jiya hoorema e wuro he yow lay xool wi kala ndarowo e wuro he yo won ndarowo ñu ngi sàkku sa ñaan o wi eɓe jiɗi mbaɗanaɓe duwaw ak ñu ma àndal ñëpp eɓe wiyaadi ɓe fof bu kenn soxlaam takk woto hay goto haaju mum daro ñu tam ñu leen di ñaanal yàlla onon ne oɓe duwono on ñaagono on Allah kala sohla mo dañɗon yo Allah safru inchallah ñu lay dem xam Cheikh Samba mi kadi o mona resnduma kadi Samba oɗo kenn la ci yéen ko goto e moɗon ku ko cof wi kala mo ganduɗa koko welsindimo yéen la cof ko onon welsindi ku ko xeeb kala jawɗomo yéen la xeeb ko onon o yawi kon nag doomi dëkk bi la wadde noon ko ɓiɗɗo wuro ngo waaye ba mu ànd ak ñun ba léegi kono ndew yaadi e mabɓe e joni musuñ gis suñu koy xeebee ɓe meeɗa yiide e mabɓe koɓe jawirimo ku baax la ko moƴƴo ku jub la ko pocciɗo ñu ngi leen si ndokkeel wi kadi eɓen ko ɗum ko onon jeeyi ɗum ñaanal ko yàlla ñaagono ɗon mo Allah lu baax rek la bëgg ko moƴƴi tan o yiɗi moo tax mu andi ñu fii ɗum addani o addude ɓe ɗo henna o tampi hen no feewi wax mbokk mi ne leen o yo haalani musidɓe makko ɓe yar bi ngeen def ci man wonde needi mbaɗɗon e am ɗi mo résultat yaa ngi nii ko ɗum ɗo woni ko jibini loolu leen bëgg a wax ko ɗum tan o yiɗi hollude on ñëw fu jox xam-xam yo addani ɓe ɗo pour ɓe gadda gandal waaye borom xam-xam nekk fii par ce que ko joom gande en gone wuuro he daal bi Cheikh Tidiane nekk ko almugu Cheikh Tidiane woni ɗo dafa leen bëgg moom rek ne o yiɗi tan ko hollude on gërëm naa yàlla wonde o yetti Allah bi ngeen def ci man e ko mbaɗɗon e makko ko résultat yaa ngi nii ko ɗum ɗo woni ko addi ñu ngi kontaan trop ci ànd ak moom o wi eɓe belti no feewi e yaadude e am ñu ngi ziyaara bu baax o wi eɓe belti no feewi ñu ngay jéggalu kadi ɓe mbaɗma ziyara eɓe jafnoma asalaamaaleykum assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ne kii doomu dëkk bi la te ku baax la nee na ñëw na ci ñoom balaa ngeen ñëw nee na loolu nekk taalibe ak baax moo koy def nee na lu baax rek ngeen fi indi ñu ngi leen di bégee bu baax nee na njortu bi tam rëy na ci yéen ne jàpp fi ngeen jàpp lu jafe la mais comme yàlla andi na leen ngeen ñaanal ñu yàlla boole ñu ñëpp ñu def nañ ñaan gi ci seen delloo nañ ko seen loxo ndax njortu biñ am ci yéen ak éene bi ngeen ñëwee da ngeen a ñëw pour dolli jullit ñi ak jëriñ jullit ñi moo tax da ngeen a ëmb baax rek di sotti foofu delloo nañ ko sa loxo Njaay nee na daf ñuy neex nag ñu ñaanal leen ci suñuy éene ak ñi nga àndal ñëpp comme ni nga ko waxee ak ñi nga wax ñëpp ak mag ñi yàlla na leen mag ñi yàlla nañ fi yàlla bàyyi lu gudd même buñ ñëwul dañuy ñëw ndax seen liggéey moo ñëw ñoom ñoo leen di yónni ñoom fañ toog yàlla na leen fi yàlla bàyyi lu gudd da ngeen leen di tàggu di delluwaat ci ñoom ñu nit yàlla jox ñu suñuy sago ci suñuy jokkuwaay ak suñuy sëriñ yëpp kenn ku ne fi nga jokku yaa ngi ko def jokkuwaay jëm ci yàlla ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla bàyyi foofu ñoom fi ñu toog dafa mel ni tooguñu ñi ñu yónni ñooñ ñooy ñëw ñoom ñu ngi lay xoolee tey bëtu bi ñuy xoolee xalifa bi Baye Niass radiyallahu anhu nekk silsila bi ba mu àgg ci yéen ne boo gisee nit rek gis nga fi mu jokk
nee na benn la wax dëgg yàlla nee na bul gàntal na nga def ñaan lépp benn la nee na ki ñëw dafa wàccee boppam ne Ceerno Samassa nee na nee na bu nit ñëwee di ziyaare mbokkam ndax mu ngi ànd ak mën a ñaan moom moo war a ñaan bu fekkente ne ñëwul te rëy rëy dafa ñëw te rëy rëy lu ki ñu fekk si nag mën na xalaat ne martabaam moo andi nit ñi waaye kële nag moom amul rëy rëy lu parce que ku ñëw rek rëy rëy lu mu ne ñoom it ñu ngi jëfandikoo loolu delloo nañ la lépp nga ñaanal ñëpp nga ñaanal sëriñ si ñaanal adduna bi neen at boobu dañ ci kontaanoon suñu guddiga ba guddiga soree te ci jamono boobu nag du woon sax jamono taw du jamono yi nawet waaye def na ay mandarga nee na mi ngi koy chaque jour da koy waxtaane nee na am na ay mandarga yoo xam dañuy xam ne ilaahiya la lii nee na daal di riiri daal di niir mu ne mu daal di dënnu bi mbir yi soree ba guddi gi sore lépp jëngatu nee na loolu nag mandarga yi buy wane ne sëriñ moo fi ñëw nee na kon yéen a war a ñaan kon ñaan leen sëriñ bi amin ya rabbal alamin uy goto fof yo janngu fatiha goto ikhlas laabi tati o wi o anniyo wonde ko kamil alquran o uddira salatul fatiha laabi tati e ya latif laabi jeenayi o wi ɗum ɗon noon mbaɗen ɗum haɗayi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam niyabatan an Cheikh Tidiane radiyallahu anhu Allah safrana en kala haajuji men so en gayni o wi anniyoɗen e sohlaji men ɗi haajuji men ɗi o wi oɗo khalifa Cheikh Tidiane te omo andi ko Cheikh Tidiane min jaadi o wi o yi bisharaji kewɗi e lawol he o wi eɓe gandi ko Cheikh Tidiane ɓe jaadi o wi duwonoɗaɓe Allah kala ko duwaɗo yo Allah jaabo o wi fatiha gotol bismillahir rahmanir rahim آمين اللهم يسر لنا امورنا مع راحه قلوبنا واعياننا مع السلامه والعافيه في ديننا ودنيانا كلنا صاحبا في سفرنا وخلفة في اهلنا واطمس على وجه اعدائنا وارزقنا على مكان خلافك ودعاء الينا اللهم يسر لنا امورنا سيدنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اقبلنا واقبل الينا بوجهك وأدم علينا سترك وعافيتك وعافية في هذا البلد سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين yow nag dox buñ ndëpp nga man nag ndëppkat bi daf maa riir man dañ maa ndëppagu waaw ñun ñëpp dox lañ waaye yow ndëpp lañ la